Wally Bambey ak artiste bi Sidi Diop. waaw seet si na magam de. waaw seet si na xaritam. waaw dëgg la seet si na ko eef ku baax. mi ngi toj dëkk bi de. ndeysaan. mais xool ko. xool ko ak taxawaay bi. nee na xoolal. nee na. mais yóbbul bopp. man borom kër moom. mais maa ngi doog a xam ne borom kër bi yow ndeke yaa ko daa ko waane si. non borom kër fi nga ko teg kenn mënu ko xam. loolu amatu mais ñëw. waaw. borom kër wat na ni. yu ngeen di déglu mbaar. bu dee ko sëñ bi. borom kër gi ngay day. ay waay sama. ay waay sama. dépense du la waaj. ni mër mu ñàkk waaw. saa boo xëyee dem jàkkaaroog moom ne ko woo. waaw harmonie waay. waaw waaw. léegi nag je lance un grand appel. à mon grand frère. waaw. muy Wally Ballago. waaw. dama bëgg nag nga recevoir Wally Bambey. te man xam naa ne bu ma la ko waxee da nga koy def. da koy def. ma bëgg nga recevoir Wally bu Bambey. parce que nag bëgg dafa fort. dëgg la. te it woykat yi bari nañ ci àdduna. mosu te ñëpp. te yow yaay idolam yow yaay référence am. nga neex a bëgg nag loolu. amaa bëgg nag nga recevoiral ma suma rakk ji muy Wally Bambey. bawal képp nekk ci ginnaawam di ko bëggee. mu bëgg la rek nag te yàlla. ñàkk ñaan stilam jël léppam ne yow lay roy te woykat yi bari nañu. damaa bëgg nag mon frère. man dinaa la woo téléphone dinaa woo Ndiogu dinaa woo ñoom Dogo. nga recevoir suma rakk. waaye Sidi yaa gore waay. yaa gore. loolu moom bu ma la ko waxee. Sidi yàlla na sa jàmm yàgg. yaa gore waay. ndax xam naa ko. ndeysaan. xam naa ko nga nekk tamit ci këru nit ku baax muy bastion. ndeysaan dëgg la nga nekk ci këru nit ku baax muy bastion. maa ngi gis affaire bi mais man xam naa ne. non Wally bu gisee vidéo bi dina la recevoir. ndeysaan incha allah. nga dem këram. nga toog ak moom nga waxtaan ak moom nga dénk ko sa bopp.